asalaamaaleykum mbokk internet yi ñu ngi leen di chat bu baax di leen wax ngeen dal jàmm Sud Sport 221 kuy gan ci page bi li ñuy ñaan mooy nga abonné nga activé cloche bi gars yi nag bu leen ko di fàtte bu la ñu bëggee jàppale ci liggéey bi li ngeen mën a def mooy di like, c'est très important. dañ koy tàmbalee xibaar yi nga xam dafay soxal wàllum jënd ak jaay foot mercato ci ay xibaar mi ngi fësal kat ki nga xam ne mooy Pablo Longoria présenté na ki nga xam mooy Jean Onana bi nga xam mooy seen recrue bi nga xam ne benn Camerounais la pour rappel bëgg ñu yem foofee ndax bu ñu soxandikoo ci foot mercato bëgg nañ lool kat benn latéral gauche ci noonee kat ñu ngi waxtaan club bi mooy Hellas Verona ci ndaw bi mu yow ci Josh Dwing jàppale nag ñoom dañ ko bëgg dalal bu ko defee kat mu doon benn concurrent ci ki nga xam moom mooy Renan Lodi et que sax bëggu ñoo yem foofee bés buñ ko dalalee kat voilà bëgg nañ ko propulser mu doon kat titulaire kon brésilien boobu lañ fësal nag voilà club bu français boobu defagul benn offre bu officiel waaye Hellas Verona ñoom buñ sañoon nag dañ koy jaay. waaye du ñoom dong ndax kat benn club anglais bi nga xam moom mooy Brentford ñoom nag bëgg nañ ñu abaleen ko ñu fixé ci li nga xam moom mooy option d'achat obligatoire kon Olympique de Marseille bu fekkee kat jëndi voilà joueur brésilien bi ñor leen faaw ñu baral seen ay jéego. seen ndaw benn mooy Jonathan Klaus moom kat club bi mag ñi ngi ci ginnaaw bu ñu soxla ko ci téléfoot kat Bayern Munich intéressé wu nañ ci international Tilkrot bi nga am na fanweeri at ak benn jàppale nag waa téléfoot nag nee nañ kat waa Bayern kat ñoom liñ bëgg mooy ñu alignéel ko ci ailier droit bi accompagné de kenn mooy Kingsley Coman comme nañ koy defee en équipe nationale foofee ci France. Pape Gueye comme ni nga ko fësale woon ci xibaar yi weesu nag foot mercato mi ngi ciy gën a xuus ndax ki nga mooy Pablo Longoria kat moo fësal ne kat Pape Gueye léegi mi ngi ci marché de transfert yi ndax defal nañ ko ñaari offre kat l'international sénégalais bi voilà pour mu prolonger nag moo bañ ba tëdd ci suuf jàpp leen bu baax bu ñu soxnikoo ci kayitu xibaar yi kat lu ci mën ni sën voilà club bu ci mën ne Burnley de compagnie voilà ils sont intéressés ndax xam ngeen ne bu fekkee jaay ñu ko ba mois bu juin Pape Gueye kat dafay doon benn agent libre mu am sañ-sañ dem xaatim contrat ak club bi nga xam ne moo ko neex. waaye yemuñu foofee équipe moo fësal xibaar bi Monaco de Krépin Ismaïla Jakobs ñoom aussi dugg nañ ci bu ko defee ñu mën a dalal l'international sénégalais bi après départ bu Youssouf Fofana bi nga xam ne ba woon na fa cet été jàpp leen bu baax nag rumeur mi ngi fësal ni kenn mooy Anthony Martial Olympique de Marseille bëgg nañ ko dalal voilà nag benn jour mu doxal fa sën moo fësal xibaar boobee moom mi nga xam ne sax am na jafe-jafe foofee ca Manchester United. waaye sën bu fësalee xibaar boobee foot mercato da kay tontu nekkat kii nga xam ne mooy Pablo Longoria voilà ci suuf nañu ngi fësal ne amuñu benn lien bi amal nañ ko ak doomu français boobee Paris Saint-Germain jël na décision maanaam jël na benn ndogal pour kii nga xam ne mooy Gabriel Moscardo ndax doomu brésilien boobee dafa may gaañu clubam benn mooy Corinthians kon club boobee li mu bëgg nag mooy Paris kat baral seen i jéego teg ko prix yi nga xam ne moom moo leen war voilà moom moo war seen diggante bu ko defee kat ñu mën leen jaay kii nga xam ne mooy Gabriel Moscardo et que Paris sax ñoom liñ fësal mooy que voilà nag dañoo bëgg kat ci biir waxtaan yi ñu jógal ci benn clause bi nga xam bu fekkee am na benn jafe-jafe kat ñu dakkal li nga xam ne mooy deal bi waaye club brésilien boobee ne leen déet muy soxla ko ci presse brésilien bi nag amaloon nañ benn ndaje kon ñaari pàcc yi nag voilà nag mën naa ni lépp mi ngi jaar yoon bu ko defee kat lépp mën a yemb ci mois bu janvier bi waaye dana fa doxal nag ba mois bu juillet laataa ñu koy transférer définitivement c'est le club de la capitale et que yi nga xam ne tey fësal nañ ko et que loolee yemb na mooy que kenn mooy Jadon Sancho dellu war na ca Dortmund et que Manchester United depuis que ba mu fa amee jafe-jafe kenn mooy Erik ten Hag kon anglais boobee dellu war na ci dëkk bu min mooy Dortmund et que jàpp leen bu baax nag ginnaaw ba mu fa doxalee voilà lu yàggul ek moom abale nañ ko fa juróom benn weer yi nga xam ne bu matee dina delluwaat foofee ci Angleterre. confédération brésilienne de football ñoom officialisé nañ ki nga xam ne mooy Dorival Junior mu toog seen banc en tant que entraîneur ginnaaw gi Ancelotti kat ba mu leen rëccee moom pour rappel yoroon na club bu ci mën ni Sao Paulo kon moom kat moom mooy yor la Seleção pour luy aju ci Copa América bu atum 2024. Tottenham ñi ngi fësal ci xibaar nag abale nañ seen doomu anglais bi nga xam ne mooy Eric Ndiaye voilà nag ba saison bu jeex foofee ca Bayern am na benn option bi am ne fixé nañ ko ci contrat bi et que sax mën nañ ko abalewaat ba été 2025 en fonction objectif yi nga xam ne moom lañ koy xaar bu fekkee matale na ko nag voilà mën nañ fay waa Tottenham lu jege 4 millions d'euros que Bayern bëgg ñëw yem foofee ndax doomu portugais bi nga xam ne voilà moom kat il fait l'objet de convoitise mooy que ñu bëri bëgg nañ ko muy João Palhinha moom nag nee na voilà noppi na nag signé foofee ca Bayern Sky Germany moo fësal xibaar boobee
waaye nag problème bi mooy que kat club allemand boobee seen yéene neewul benn yoon ñu recruter ko ci mercato d'hivernal bi dañoo bëgg bàyyi ba mercato d'été waaye bu ñu yeexee club yu mag a mag kat ñu ngi ci ginnaawam kii nga xam ne nag moom mooy Paulo Dybala ginnaaw gi Chelsea, Aston Villa, Newcastle nag bëgg nañ ko lool ndax clause am benn mooy tax mu bawoo ci AS Roma boo ñu soxnikoo ci Corriere della Sera ñu koy xayma ci 13 millions d'euros. Inter Miami de Lionel Messi, Suarez, Busquets wala boo kenn mooy Jordi Alba bëgg nañ lool doomu brésilien bi nga xam ne moom mooy Coutinho actuellement nag maa ngay doxal foofee ci Qatar ek nag voilà xibaar boobee góol moo ko fësal bu Chelsea nag ñoom nee nañ kat noppi nañ pour déclencher clause bu l'international portugais benn mooy Antonio Silva ñi ngi xayma nag leen mooy valeur marchande ci 100 millions d'euros Chelsea nag pareeguñ ci mercato bi am nañ ko par ku leen neex la ñuy jënd ek nag ginnaaw gi bañ fësalee ne kat voilà Aston Villa dafa bëgg lool ki nga xam ne moom mooy Zaha bi nga xam ne wóoluwuñu ko ci li nga xam ne kat moom mooy kan bi jàpp leen nag zolu Galatasaray boobee nag buñ moywul dina delluwaat foofee ci Angleterre ek ñi ngi fësal ci kayitu xibaar yi kat Arsenal def na benn offre bu 22 millions d'euros waa Getafe ñu jaay lañ ko ñaan Borja Mayoral buñ soxandikoo ci The Sun Newcastle nag voilà dàq na offre yi nga ne bawoon na ci Paris Saint-Germain pour ñu mën leen jaay brésilien bi mooy Bruno Guimaraes toujours ci kayitu xibaar yi kat voilà Olympique de Lyon naam bëgg nañ ko waaye nag Brentford, Fulham, Wolverhampton ñoom aussi ñu ngi daw ci algérien bi mooy Saïd Benrahma waaye Olympique de Lyon liñ fësal buñ soxandikoo ci équipe de même que Foot Mercato ñoo gën a jege dala doomu algérien boobee Brentford nee nañ am na yéene kat dalal kenn mooy Renan Lodi comme ne ma ko fësalu ci xibaar yi njëkk dañ ko bëgg a utal wuju foofee ca Marseille buñ mayul nag Marseille bi konteetul ci moom nag mën nañ ko abalee ñoo fixé ci option d'achat Foot Mercato toujours ñoo fësal xibaar bu ni mel. Fabrizio Romano ci ay xibaaram kat doomu argentin bi am yàgg na di doxal foofa ci Atlético Madrid ci noonee club bi mooy Etihad noppi nañ teg ci table ay koppar yu takku pour mën ko dalal kookee mooy Correa kon ñoom ubbi nañ waxtaan yi nag ak club bi nga xam ne mooy les Colchoneros doomu italien bi nga xam ne moom mooy Bonucci ginnaaw bi am takkale contrat bi doxoon ci digganteem club bi nga xam ne mooy Union Berlin foofee ci Allemagne utali nag foofee ca Turquie waaye contrat bu gàtt nag la signé dafay dem ba juin ak club bi nga xam ne mooy Fenerbahçe doomu anglais bi mooy Jadon Spence toujours ci Fabrizio Romano nag club bi nga xam ne mooy Tottenham abale nañ ko foofee ci Genoa nag ba saison bi jeex waaye nag fixé nañ ci benn clause bi nga xam ñu koy xayma ci 30 millions d'euros ek kenn mooy Valentin Barco doomu argentin boobe bi nga xam ne voilà Boca Juniors moo ko jaay waa Brentford ci noonu lépp yëmb na nag signé nañ li nga xam ne nag moo waroon ci wàllum papier bu ko defee kat voilà nag du yàgg dara nag dinañ fësal contrat boobee ek ñi ngi fësal ki nga xam ne mooy Ian Martens rejoindre na Borussia Dortmund comme ni que Sancho defee nag jàpp leen moom dañ ko fay abale nag ndax moom dafa xaatim avec les Blues ba 2027. Gabriel Jesus bi amee woon na gaañu kon moom ñëwaat na comme ni mu ko fësalee ndax gaañu boobee taxu woon ko garaaw noonu Chelsea nag voilà activé na clause bi nga xam ne moo koy may mu wóoluwaat kii mooy David Datoro Fofana comme niñ ko fësalee mi ngi doon doxal foofee ci Union Berlin ak am na club yi nga xam ne sax ñu ngi yëngu bu ko defee kat ñu ma leen ko abal liñ bëgg nag mooy mu indi la concurrence devant l'attaque ndax jot naa wane boppam ci club bu allemand boobee bu ko defee kat voilà mu diggante ak mbëgg ay ñoom Nicolas Jackson wala boog Nkunku. ñaareelu demi-finale bu Super Coupe bi ñu ngi koy amalee foofee ci Arabie Saoudite jàpp leen Barça nag mooy mujjee jaar ci kaw Osasuna ñaari bal ci dara ki njëkk lakk caax yi mooy Lewandowski Lamine Yamal feelu ko voilà sur une passe décisive de João Félix kon Barça nag qualifié na ci Super Coupe bi am ne année bi weesu moom moo ko gàddu woon kon ça sera devant les merengues ce dimanche à partir de 19h GMT. ñu ardu suñ gaynde benn mooy Mame Baba Thiam bi nga xam ne mi ngi doon wane boppam fu ci turu club benn mooy Kayserispor ndax kat ci 19 matchs yi mu jogante jot na ci dugal 11 buts amal ñaari passes décisives et que sax ñu ngi doon xëcc pour jogante ci place européenne yi pour la saison prochaine ñu ngi woon ci 6e toog bi club boobee nag liñ fësal mooy que ñoom kat defa na ngay proposition bu ko defee kat moo xaatim contrat waaye nag mën naa ne kat voilà ci gàttal da leen gàntal et que liñ fësal nag club boobee nag ñu waxtaan kenn mooy Mame Baba Thiam ñu ne kat dañ koy jaay waaye choix bi nga xam ne def na ko nag
moo jaaxal ñu bëri ndax club bi mooy avant dernier ci Super League bi mooy que ñoom dañuy xëccu pour mën a descendre ci Super League bi mooy Pédisque Sport jàpp leen foofee nag la xaatim contrat ci noonee nag club bi mooy Kayseri Sport seen intérêt dong demoo leen ñor ndax club bi nee nañu amoon nañ jafe-jafe ek bëgguñu koon gis muy dem gratuitement kon ñoom ñu koy jaajëfal ci choix bi am def na ko ñu jaay ko ci club boobee mën fa dugal ay koppar waaye choix bi mu def nag vraiment nag loolee kenn mënu ko comprendre ak joueur bu mel ni moom Galatasaray bi doon nekk ci ginnaaw muy dem di joŋante ak li nga xam ne mooy équipe bi mi ngi avant dernière voilà nag seen agent yi nag ñoom dong la ñoo war a liggéey dimbalikat joueur yi ak joueur yi ñu am fulaykat club bi bu leen proposé club bi nga xam ne voilà mi ngi ci ginnaaw di xëccu nag bu ñu fa dem ndax loolee kat mën na wàññi kotam ndax benn joueur bi nga xam ne quoi qu'on dise mi ngi doon dugal ay bi ek bu continué wul si sa dynamique waxuma la sax Galatasaray waaye club yu mag a mag mën na ñëw jënd ko kon choix boobee la def moom mi nga xam ne mooy Mame Baba Thiam le champion d'Afrique. Abdoulaye Ndiakhate Ndiaye bi am doon na amal waxtaan bu yaa ak Ligue 2 békkate moom kat liñ ci mën a jàpp mooy que kenn mooy Kalidou Koulibaly da koy conseillé que wax naan que kat bokku nga ci yaakaaru équipe bi mooy que kat ci relève bi waaye loolee pour mu antu nag moom mi nga ne mooy le joueur foofee ca Dakar Sacré-Cœur li mu war a def mooy mu gën a bosser et que entraînement correct contre Niger neex na ñu bëri et que mu continuer sur cette lancée. Gambie bi nga xam ne duñ ko fësale woon dem mooy que ñoom kat dañoo bëgg a utali foofee ci Côte d'Ivoire jàppale nag seen avion am jafe-jafe ñu delluwaat waaye plus de peur que de mal voilà nag kenn amu ci gaañu ñu delluwaat ek jàppale nag amoon nañ voyage sa jeudi ek yegg nañ foofee ci Côte d'Ivoire comme ni nga ko fësalee ci kayitu xibaar yi ñun kat la ñu war a jëwanteel mooy que contre les champions d'Afrique ce 15 janvier defee lépp yemb voilà ñu daan leen am 3 points ci ndorteelu jëwante yi. Sadio Mané daanaka ñu bëri jàpp nañ vraiment desalatuñ dara waaye nag desal nañu ndax kan bii kat dañoo am yéene waat jël ko ndax kat équipe buñ koy wax palmarès moo tax ñu koy wax fi nga xam ne Égypte toll na fa foofee lañ bëgg a séntu Sénégal ndax kat ñu ngi ci yoon bi voilà liggéey avec humilité comme ni ko Aliou Cissé di waxee voilà nag nëbbatuñu ñun ñooy favori yi loolee la Aliou Cissé waxoon en conférence de presse ndax kat boo doon champion d'Afrique li nga bëgg kat mooy nga téewaat raay bu ni mel ki ngeen mooy Sadio Mané. voilà ginnaaw gi kat ba mu fi defee ay jaloore jëlal ñu kan bi yóbbu ñëw mondial naam teeweewu ko waaye jàppale vraiment un vrai lion kon moom yéeneem comme ni mu ko fësalee mooy kat ñu gàdduwaat raay bi foofee ca Côte d'Ivoire vraiment ça lui tient à cœur ñu gàdduwaat raay bi indiwaat ko fii ci réew mi voilà ñu bégal les supporters sénégalais kon gaa ñëmale foofee xibaar ba beneen sur Sport 221.